waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanoo moonu xamal yonen gërëm ka war nanoo waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanoo moonu xamal yonen gërëm ka war nanoo waaw waaw wa ahlu lay nu dellu sant rabbana moom baari'ul akwaani mooy raazixuna waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanoo moonu xamal yonen gërëm ka war nanoo wa ahlu lay nu dellu sant rabbana moom baari'ul akwaani mooy raazixuna moo nu defal xéewal yu rëy waxasana moom ki dogal nu gëm libaas ci àdduna moo ko yabal mu yekki baatu ajiboo may ndaw li yàlla jox ko ay manaaxibu defal ko mu'jizaat yu rëy yu sella muy xàlle yoon wu jub wu jëm ca yàlla yàlla defal ko nasru gaaye jomloo mbiram di gën yokku di yem ña xelloo njub nga mu doon saytu ca at yam woote ne woon na ndap la yakkanaa ko wante boo leen bañee du tax ma yóbbuwaat ko bu ma demee ndaw dina ñëw yoraat ko isaa ma ndaw doomam jayaatalaat ko isaa ma ndaw doomam jayaatalaat ko doon taalubeem doon ab yonen nu gëm ko waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanoo moonu xamal yonen gërëm ka war nanoo isaa ma ndaw doomam jayaatalaat ko doon taalubeem doon ab yonen nu gëm ko boroomi cër gàddaay si dooni soldaar yaxal la njiin daa wax di bindi axbaar ba Abdu Gay déggee mbiram ca njàmbur la dénka daara ja rakam jay jàmbur Jibril teel ma maa ngi dem ca sawba ndax dégg naa ko wax ni mooy yonent ba bayil ma dem càmbar ko maa ngi del siwaat ba mu ñëwee gis njool ma manta delluwaat mu gëm ko loolu maam li maamu wóolu ko mu mujje doon amiinu sirram taxa ko dir ba mu toog yàgg rakkam janam ma ko far mujj naan yàggana naa jóg seeti ko de loola doon taalu de daldi xëy fa boo naa leen damay seeti ji Abdu Seynabu ba mu ñëwee la gëm ne Makka jatoo ko faa ba mu ñëwee la gëm ne Makka jatoo ko faa fu maam Limaamu xàll jëm mu dem faa waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanoo moonu xamal yonen gërëm ka war nanoo ba mu ñëwee la gëm ne Makka jatoo ko faa fu maam Limaamu xàll jëm mu dem faa ka mu gisoon ba muy xaleel bu tuutee ba muy fa book leer ya la doon xidmaate am bés ku ñëw ba woo ca ñoom reseet si kay wasilaam Limaamu xayri naasi tëral fa doom ja naa ka ay Limaamu farmatoloo feebar na nang ko léemu waa dëkk baa nga naa lu tax ma andi ko ndax ak wér kenn mënatul njortati ko man leen bu dee ab néew la naa ko jébbal
Limaamu laaj nga naa ma alsaan tuubal waaye keroog libaas defaat ne kiimaan farmata jóg di sant ak di waxtaan baayam ba dem ba kook limaamu yor ko baayam ba dem ba kook limaamu yor ko ba bés mu woo Jibriilu jël ka may ko waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanoo moo nu xamal Yonent gërëm ka war nanoo baayam ba dem ba kook limaamu yor ko ba bés mu woo Jibriilu jël ka may ko jigéenu Seex Maxtaar mi raw ci góor ñee ay farma yaa sagal ki gën ci nit ñee yaa ka jural jàmbaar ji saytu ak njubam yaa ka jural aarif bi xañtu ay mbiram yaa ka jural shaa'ir bi way fii ay mayam yaa ka jural aalim bi feeñal ab nëbbam yaa ka jural xatiib bi jàngalay waxam imaam Saxiir ndongoom bi toppa aw rëddëm ki maam Ibrahima Mbengue daa wax cër baa ki doon sagub ndi jaay ja doon mébét baa ki Seydina Isaa defoon xarit baa ki Seydina Manjoon defoon jawrin baa ki Seydina Abubakar def taaw baa ki Seydi Caw ak Seydi Raan ak sët baa def àndandoo daan ka diggal muy saytoo li fi limaamu bàyyi mas la gestoo maakam sëriñ Ablaay ma doomi Yëmbal xaritu baay Sëriif mi tax nu woomal imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal Yonent gërëm ka war na noo waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal Yonent gërëm ka war na noo imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal Yonent gërëm ka war na noo atam ju nekk juróom ñeneenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom la juddu doon góor soxna Limaamu Laay soxna Alsaan doon bàjjanam ñaanal ko moo rey kéemaan keroog Yëmbal teeru na gan gu sella borom cërëk maxaama jaamub Yàlla bam dëgëree deful la doon yitteem njaa lu dul liggéeyal baay barootal yaay jaa néewuk waxam ja njàngam ak kooram nga yéemoon na baay ba ak bëgguk weetam nga teel a ragal boroom bi ak daw axaar teel a feegoog di fuklu mooy mbër xaqa mas la xalaata ñam lu dul xalaalu boo ko jubeeg safaan mu daldi aalu bu ndaw xëyee rek teel a xam cëram mbaa du def lu nuy yaxee ëllëg deram mbaa baayam dalal ko jàng doon sëriñ mbaa tas xel ma taal yi tëjë leeral xol baa mu jóg di takka boppa baak ndigam la di xëy di jàngi kuy fa xiix mu wër la ñu naan danga mënta fawem Saxiir Gay ànd ak sa maas gi booba wulli daa fay ay lu fi jar ba say xarit ak àndandoo gaayale toog ca ker ga yéena màggandoo mu tontu naa bil ilmi ndax mën naa lahu mu tontu naa bil ilmi ndax mën naa lahu
habaza minhu wa ya bushra lahu waaw waaw imam Saxiir mooy sunu xol te wér nanu moo nu xamal yonen gërëm ka war nanu mu tontu naa bil ilmi ndax mën naa lahu ya habaza minhu wa ya bushra lahu boroom bi fay ko lam bëggoon ci waane mu mujj doon na aarifi rahmaani fi xaar naxwu kaaruut bayaanul xawle ilmul adad asraaru raw fil jiili tafsir xadiis axiida doon fahaama kenn mantalim funuun ya mooy allaama bés bam xëyee di tàggu bay mbay xutbu naa damay laxas ngir jàngi maghrib shaykhana daf ne ko looy wuteeti bay Saxiir Gay moo raw ci réew mi aw turam dootul fay ba muy laxas bàyyi na doom ak soxna bàyyi këram ñeent fukki at ya mat na ñeneenti at la toog fa am ijaaza dellu si gaaya yéem ko naa man haada bam dellu see àggale waat mission ba ci yoonu maam Limaamu jantub sawba di wër di gàmmuy way di toog di taalif ngir ñàkk rek Limaamu doon apaaris way sey di roowu laay way gëm wóolu leen way sey fulaay nañuy ziyaare teewlu leen way sangu sek iftax lana mooy ñaan nga way aaxiru zamaani ngir fekk mbon nga moo marsiyaal maam Seydi ak maam Njoon Laay maam Samba Laay maam Aliyook maam Mbay Laay taamu wolof ngir gaa yi jàngul waaroo taamu wolof ngir gaa yi jàngul waaroo moonte bu doon arab yaram yi jóoroo waaw waaw imam Saxiir mooy sunu xol te wér nanu moo nu xamal yonen gërëm ka war nanu taamu wolof ngir gaa yi jàngul waaroo moonte bu doon arab yaram yi jooro waaye naasu rekk doy na seede kii ak manam foori ñoo ko seede taskiratul jamaa moo ko taalif ngir ñi xamul Limaamu gindi kuslëf Bushra ba Cheikh Maxtaar bindoon ci siiraam mu jël ko taaral way ko cey bi aalim xutba yi maam Limaamu daa waar gëm yaa moo tax bëreerul tax nu xam maanaaya lu fay turaas ci kër gi moo ko saytoo daa way ci ay ndigal te mas la gestoo lii rekk a tax sey naa ma njoon faloon ko bindub ijaaza daldi fab yónnee ko woo Seydi Caw ak Seydi Abdulaahe dem leen yambal yet ko Saxiir lillaahe nee leen ko lii ma war ci diine ji tey mooy li ko war waajile moo kërëy may kuy xalifab Limaamu jawrinoo ko bayraan mu baax mi ak magam nawloo ko tudde ka doom fulaal ko jox ko war ma naa leen bi may xam jëmm ji xàmmeewu ma jël doom ja jox ko ngir wéral cofeel ga ku dégluwul imam Saxiir kay réer nga ki wuutu Seydiraan di Abdullahi kin beraloon tasaare nuurullahi ki maam Libaas tuddoon
ne moo may siiwal moo jël imam saxiir ne moo may daaral lu Abdullahi bay mu ñàkk ko am naa lu Abdullahi bay mu ñàkk ko am naa ku Abdullahi xëy mu dem fa wér naa waaw imam saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yonen gërëm ka war na noo lu Abdullahi bay mu ñàkk ko am naa fu Abdullahi xëy mu dem fa wér naa ñu naa ko ay bayil te bàyyi ab laay mu naa kelee ñu xam sa cër ay jiwaay jël doom tudde ko ngir wéral cofeelam jël Seydina may ka ko mooy ab taawam keroog gënuk yëmbal la baay saxiir jóg way marhaban yaa Abdallahi ñépp bég kuuli tegaat cofeel ga mas la randoo laa jël ma doom ja mam libaas te mandoo risaala yaa teraa nga yaak yónneen yaa xasiida yaak ndénka ne yaak seen ñaan yaa keroog ba ñuy tappal garaat baay ab laay imam saxiire ñëw te naa ka ay waay génnal julit na gis la yaa di seen muur tey ku la gis mucc na abdu mooy góor ndaw li ko tàgge baay saxiir moo seede tiisu xolam ci ñàkka mbër may seede baay Abdullahi nang fi toog te wér lool baay Abdullahi nang fi toog te wér lool yaay sunu cër te bés bu jot nga nuy xool waaw imam saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yonen gërëm ka war na noo baay Abdullahi nang fi toog te wér lool yaay sunu cër te bés bu jot nga nuy xool cër ba imaam saxiir amoon ci gi kër teewul mu fonkoon képp ku yàlla jox cër alhamdulillahi alladi aghrani bi hubbi kulli aarifi rahmani yër koo xasiida ba mu wayoon sëñ Falloo ci sant kooka ñaanal ko moo xam fadlu ndax ak demam maghrib ci moom la jaare bam ñëwee la way ko dem ziyaare am bés mu gis ko bay faliilu naa ko kenn du la faate bay saxiir jàppaat ko Cheikhul Khalifa jël ko booleeg doom jaa Mansuuru jàppal waaji ndax mooy waaja way na fi maam Abdul Aziz way Mansuur way Ibbu Saaxo bay saxiiray Mansuur waa Cenaba waa Kawlax ak waa Gànnaar la boole fonka moo di Sayful Battaar bu daan hadiis ci yooni gaay yàlla ak fun mën a féete nga yéem ko jàlla limaam libaas digle ci yaatal géew bee limaam libaas digle ci yaatal géew bee moom la doxe nañ roy ko bañ xuloo bee waaw imaam saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yonen gërëm ka war na noo waaw limaam libaas digle ci yaatal géew bee limaam libaas digle ci yaatal géew bee moom la doxe nañ roy ko bañ xuloo bee waaw imaam saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yonen gërëm ka war na noo limaam libaas digle ci yaatal géew bee
moom la doxee nañ roy ko bañ xuloobee seede ñu baax taxul ñu réere cër ba ay moo reyoon ma xaama ak xam yoon ba te juy sikar di julli weetal buur ba moo doon mbiram bilaay farul ma xam ba lu mbar ci yàlla daan jigee boroomam def na ko waaye yéemuloon ma xaamam loxoom la daa lekke ci suuf la daan toog mooy xiim du jox gaayam ya bëgguloon toog kenn mës la jiw mu toog du xas moroomam laa biir na daana baale ngir boroomam mooy aalimun di haamilun di muxlisun mooy aalimun di haamilun di muxlisun mooy zaahidun di naasixun wa muxlasun waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yoneen gërëm ka war na noo mooy aalimun di haamilun di muxlisun mooy zaahidun di naasixun wa muxlasun mooy saadixun di faa'izun birraaya xusna jamia abu xuril wilaaya mooy saadixun di faa'izun birraaya xusna jamia abu xuril wilaaya yàlla xamal ko lépp luy sariya xamal ka mbooti muy borom bara moo jëkk fii xutba wolof ñu naa dee bu sëlmalee laajkat ya wër ka muy seet na Mustafa daan jàngale saabam yaa la Baay Saxiir daan xamale gaayam yaa jàngal ñi man bindaak ñi jaarul daara jàngal ña doon jàngale ak ñey daayira Oustaz Saxiir sa daara jee fi jàngal Oustaz Saxiir sa daara jee fi jàngal xayra rijaali wa shuyuuxal kummal waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yoneen gërëm ka war na noo Oustaz Saxiir sa daara jee fi jàngal xayra rijaali wa shuyuuxal kummal yaa jàngale bil xibri wal xirtaasi ku masalaaj tontu la rot ci saasi yaa jàngale jumaa ji ak minbar be sa xutba yee xamal ñi man ci gox bee yaa jàngale bin nazmi wal ashaari ku xool sa way yi jub du dugg naari yaa jàngale bil xawli wal afaali waasal ba xam na kayfa xiihul jiili yaa jàngale bil xuluqil azimi defar nga àndandooy yaa imaami limaam ji beek maam Abdu ak maam Maxtaar taaloon fayul ginde nga bébba Muxtaar ña yitte woowoon fay ko ñoo nërmeeloo foo tourné tey gisum Saxiir muy aalu noon ya ko doon fexe la mujje daanoo foo tourné tey gisum Saxiir sawaanu ba ña ko doon xasa ka jëw ñoo waaroo foo tourné tey koo gis mu ngay Saxiiru dundana at ya maam libaas dundoon fii ba teg ca fukki at bi duuni xaw fii dig ba jigañ tabaski jot mu waare dig ba jigañ tabaski jot mu waare toog foto wok njaboot ga ñépp di maare waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo nu xamal yoneen gërëm ka war na noo dig ba jigañ tabaski jot mu waare toog foto wok njaboot ga ñépp di maare
ginnaaw juleem nga boo limee fanam yaa dafa yemoo képp limu atam yaa juleem nga moo doon tàggatoo ga xeet waa feebar ba ñëw jeexal la doon yaram waa njaboot ga jaaxle waaye mas noo njorta ne bay saxiir bis dina dem ñu perta ñu jël ko yóbbu bés mu yeewu naa leen damay demaat ca kër ga loolu yéem leen mu mel ni maam libaas ba muy wàcc bés ba ku siggi xool yaram wa bënn bat ba keroog la woo njaboot ga ngir gisaat leen ku ñëw mu siggi xool ko tiis wa muur leen ñu ngay tëjuy jooy ak a wër lu koy faj waaye sëriñ ba xam na bés ba muy aj soppem ba Seydi Raana xëy dem jiitu ko soppem ba Seydi Raana xëy dem jiitu ko weer wa matul imaam Saxiir Gay fekki ko waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanu moom xamal yonen gërëm kawar nanu soppem ba Seydi Raana xëy dem jiitu ko weer wa matul imaam Saxiir Gay fekki ko ñaar fukki fan teg ca juróom ak benn fan weeru safar ci Baktashin buur rekk a man ñaar fukki fan ci weeru mee sëriñ ba dem ñaari junneek benn di at ma nang ko xam xibaar ba jolli ñépp naa manul am imaam Saxiir mi sun xol manul dem keroog yëmbal selaw na nit ña tiit naa këram ga fees ñu naan imaam kat acc naa guddi ga yàgga loolu mel ni ay at xool yépp tiis àdduna mujja daal xat nu xëy ci jaxareek naxar cey bés ba si kër sa jolli ñépp di jooy sëriñ ba xarit ba ñëw Useynu Laahi tim ko xarit ba ñëw Useynu Laahi tim ko seede jikkoom ya bés keroog ñaanal ko waaw waaw imaam Saxiir mooy sunu xol te wér nanu moo nu xamal yonen gërëm kawar nanu xarit ba ñëw Useynu Laahi tim ko seedi jikkoom ya bés keroog ñaanal ko ay waay ñu ngay robi imaam Saxiir Gay ñu ngay xëccoo jaatam nga ñépp a ngay say ay waay ñu ngay suul góor ga bëggoon yàlla ay waay ñu ngay suul góor ga baaxoon ngal ay waay ñu ngay suul góor ga fonkoon jàkka ay waay ñu ngay suul góor ga miinoon Makka ay waay ñu ngay suul góor gi daaneel kéefër ay waay ñu ngay suul góor gi faj sun feebar ayyatuha nafsul jihi ñu fay la radiyatan mardiyatan ba may la maam Alhasan Mbay Babakar ma ñoon laay Seydek sahaaba ya nga war maam Baay Laay ñu ngay taxaw di teeru Baay Saxiir Gay coono yi jeex na tey bégal dañ lay fay ker asamaan teeru na góor ga mi noon péyam ya góor ga jaaxaloon kuy ab noon suufa ñi weet far dafalee meram waa yaram ma muy ëmb ca biiram faw waa wa àdduna nga jaaxle seen xol tiis na imaam ma doon sunu xarit ba dem na waaye ku xool wayam ya xool ba féex na lu metti metti Mustafa sax dem na ki daa defal jullit ñi saa yu la xoo war nañ ko muñ kenn waratul di yuuxoo
ay baay saxiir na yàlla fay la ling noo ay baay saxiir na yàlla fay la ling noo defal te ful ka baal nu suturaal noo sunu xol te wér na noo moo nu xamal yeneen gërëm ka war na noo ay baay saxiir na yàlla fay la ling noo defal te ful ko baalu suturaal noo ba nga demee ba léegi noo ngi jéemaat di toppatoo sa yoon wi kulla aw xaat sa doom ji Seydina ngi yokkaat tool bee école bi ak jumaa ji booleeg saal bee mag ñee xaleel yi fàttewun la benn yoon ñu ngi saxoo ñaanal la yaanu wan yoon laayi ni ngi waxtu ne ñu lay gërëm jullit ñi mboole see na ngi di la xalam yaay sunu xol imaam saxiir wallaahe yaanu xamal yonen imaamulaahe imaam saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo xamal yonen gërëm ka war na noo yaay sunu xol imaam saxiir wallaahe yaa nu xamal yonen imaamulaahe maa ngi nii xalaat bu may dajeek yow janloog sa muuñ gi bés keroog bu may raw tooñ naa ba taay waaye war nga xam ne toujours ma jóg béréeg ba kenn seytaane sa xol bi yaa ko feese war nga koo xam sama mébét mooy sax ci njub te moo am sama mébét mooy saytu liñ fi bàyyee ba ñépp a xam sa jëf ne masloo tàyyee ab set amul lu dul tabuk maamam jaa te réere woo kat maam samay axwaaja ab set amul lu dul tabak maamam jaa xam naa ne man nga tax ma doon fi waaja ab set amul lu dul tabak maamam jaa maam maslatas yaakaaru set ci xaaja xarit amul lul xaritam sagal ma sëriñ amul lul taalubeem farooma soppe amul lu dul ku fees xolam ba te jàppe nan la abadan habiba yal nanu yàlla feewale ki seytaane yal nanu yàlla feewale ki seytaane ñu baat le noog al Mustafa al Amini waaw imaam saxiir mooy sunu xol te wér na noo moo xamal yonen gërëm ka war na noo yal nanu yàlla feewale ki seytaane jubaat le noog al Mustafa al Amini waxtu wu jot mu julli booleeg sëlmal si maam li maamu góor gi tax nu woomal te yokkaleer imaam saxiir imaamuna te fekk njaboot gi sàmm leen yaa rabbana bàyyi fi Abdoulaye moo di sun cër te dolli kok na teel ne moo di sun mbër mook ahlu bayteek ahlullahi turan nu sax ci gëm